jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV tey fekk si nañ góor gi Thierno Samba Sow muy doomu pël di borom xam-xam di ko xamante ni ñi yàgg a dem Jolof yàgg nañ ko fekk ca kër ga muy borom xam-xam boo xamante ni ñëpp rafetlu nañ li nga xamante ni mooy xam-xam bi ko yàlla defal. moom nag secret yi mu yor mi ngi tënku ci garab sunguf ak li nga xamante ni mooy reen waaye wàllum takk yaakaar naa jëmm ji toog bëri na kilifa yoo xamante ni ñu ngi suivre tey fi ñu jaar ak jëmm ji ba ñu doonagul dara. ak bañ doonee dara tey jii Sénégal yëpp xam nañ ne jëmm ji ku yàlla may la ci wàllu ñaan dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi Thierno Samba ñoo ngi lay ziare. auzu billahi min sharri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen wax bismillah massa coono ñu leen di wax bismillah di leen jëfal si wéeru koor bi. bismillah. Thierno Samba tey jii ñu xam la ci ngemb nit xam la ci samp nit xam la ci secret li nga xamante ni moom mooy garab garab tamit nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la mbirum cosaan la tey yàlla defal la nga am sunguf yi nga xamante ni mooy xeeti garab yi nga xamante ni nit ki bu umu woon ba ñëpp ne kii dootu am bu ko sangowee yàlla tëjju ko ci wàllu wërsëg yaram wu neex ak gàllaaj gu neex. waaw xam nga boo gisee dégg ñuy wax wàllu secret nit umu. ñun ñu ngi ko jàngee si baayum àll yi ñu ngi ko jàngee tamit si picc yi naaw si àll bi ndax boo gisee nit di wax nit umu baakul umu mun na la jàpp ba jàpp sa njaboot mun na la jàpp ba jàpp sa nekkuwaay yépp waaye am na lu ñuy loo xam ne lu ñuy dindi si picc buy naaw bu ñuy wax tànn gis nga tànn bu doo gis tànn mu boof si suuf mukk si kaw rek tànn si kaw rek te si guy lay gën a boof guy bu mag wala garab bu gudd tànn du boof si garab bu gàtt am na lu ñuy def nit si tànn foo nekk dangay tukki bari looy tukki dangay bari tamit looy am ndax tànn day naaw di nelaw tànn rek mooy naaw di nelaw ci picc est-ce que xam nga loolu tànn day naaw di nelaw bu ko nekkee nelaw boo yeewu fekk mu ngi ci naaw bi te tànn doo mos a gis tànn bu màggat nga seenu tànn rek nga naan bii dafa màggat déedéet tànn bu màggatee boo mu dem boo am ay junni at wala téeméer at ak nangam day rocci waat yaram bi ba mu set mu nekkaat xale tànn noonu lay def wallahi tan noonu lay def loolu moo tax bareen luñ siy samp nit bareen luñ siy defal doomu aadam kuy tukki wala kuy am ay jafe-jafe ku ñuy simmi jafe-jafe am diñu ko siy defaale daal si tan dégg naa këyit moom amoo ci morom képp koo mas a téye passeport am wala nit ku la mas a woo wax la mbirim séjour wala ay këyit yàlla dogal na aaj jooju faju na mais këyit li la ci yàlla may tey jii ban xeetu secret nga ciy jëfandikoo ba tey jii ñu bëree bëri di la ci tagg di la ci naw. waaw këyit dafa am garab bu ñuy wax war ndonaak dañ ko siy def. dafa am garab boo xam ne bu ñuy wax waaba jàmmi pol xam nag dañ ko siy def. lu gaaw la si këyit. ñu bari dañuy wax waxu kayit wala ubbi kayit waaye defal nit ki mu gis yombul waaye bareen lu ñu ci yàlla may ndax li ñu ci jàng ci àll bi la ñu ko jànge ci baayam yi la ñu ko jànge am na lu ñuy defal nit ci kayit wallahi mun na nekk ci moom 7 fan wala semaine bi mu am li mu bëgg ci wàllu kayit ndax dafa am lu ñu ciy def ci picc lañ koy def am na loo xam ne tamit ci sunguf lañ koy defal ko doomu aadam waaye yëpp ñoo bokk sekkere waaw bari na ay sekkere daal tey jii am na mbër mu mag mu fi doon bëree dégg naa bañ la boolee ak moom da nga téye loxo yi ba mënta yëkkati sax ay loxoom di dóor kon wàllu làmb mbër yi nga fi ñaanalul ci Sénégal ma yaakaar naa bëriwul ñu bëree jàppale nga leen ci seen combat ba ñu am ndam mais dafa am beneen xeetu noob boo xamante ni noob la ci wàllu takk la jëm tey takk Thierno Samba li la ci yàlla may tamit tey bëggoon naa nga baax ci askan wi muy wàllum noob jigéen wala góor wala sax noob li nga xamante ni mooy aw tund. waaw noob jigéen am na. noob dafa am noob bu nit ku ñuul am noob nit bu weex donc dafa bari ay façon ku nekk ak garabam bi ñu koy noobee ñun dafa am jat yoo xam ne bu ñu ko noobee nit rek
boo muytul li ma la wax balaa 3 fan yi wala 4 fan yi wala semaine bi rek danga koy gis. yàlla may nañu loolu li si des nag du nit mooy may boppam yàlla moo koy may. waaw nit du wax moo mun yàlla rek moo mun. waaye bareen lu ñuy jëfalante rek nit am si barke boo gisee ñu bari di am daanu wala ñuy am fakas tal bu gaaw bi. tooke dafa bari fu koy nit di laale. ndax nit am na fu muy dugg rek gàllaacam yëpp day yàqu. loolu nag bari na si mbir yi wala bari na si nit yoo xam ne nit nguur wala nit yoo xam ne bari coow bu baree rek am na luñ lay defal yàlla def la si may ndam. dangay mën a toog sa place bu baax a baax. tey Thierno Samba lan nga ñuy wax ne moom moo gën a gaaw ci li nga xamante ni moom mooy jigéen gu am doom parce que dégg naa am na benn xeetu gàllaaj booy joxe nit ki buy am doom. bu ko laalee dana mucc ci jàmm ak salaam te du ci ñàkk bakkanam gis nañ la nga xamante ni xew na Louga tax na tey jigéen ñi biiroon ñëpp jigéen ñi ëmboon tiit nañ bu ñuy wasin. waaw ñun moom am nañ secret boo xam ne bu ñu ko defalee nit jooni la si wàllu jigéen. am na lu ñuy def si ndox am na lu ñuy def si sunguf danga koy sangu. am na lu ñu lay takkal tamit booy am doom doo am benn jafe-jafe dafay gaaw. sa moto day gaaw. wala boo mënul am doom sax am luñ lay jox yàlla mën na dangay am doom. ndax loolu garab la. ndax loo gis ci àddina mu ngi ci garab. bu nekkul ci alxuraan rek mu ngi ci garab. loolu am nañu secret bu gaaw. te jigéen ku jara dimbali la. wallaahi. tey jii secret njafaan ku ne nga ci waxtaanee mais nga ne ma njafaan dëgg bu ñu koy wax ay garab ñoo war a daje. mu soog a nekk njafaan ñu gis ne leget gi foo jëm yaa ngi koy yóbbaale gis naa ci ay yax li ma ci gis daal bëri na dama lay bàyyi nga détail lan moo nekk ci leget gi nga xamante ni saa su nekk heure boo ñëwee rek da nga ci fekk ndox ak sunguf si. waaw dafa bari ñu koy soxla ndax lekket bi boo ko gisee garab bi. bi ñu ngi ñuy mooy doon li nit yi di génne ci tool ñu koy ñagee tool bii. xam nga boo ñagee ba pare rek da nga koy bay. bii sumpulu. téeméer waaw bii am na loo xam ne buñ la ko defalee doo am tooke mukk dangay doo am liggéey bi day dem. bii kii won na kaa yëkk bu mag la bii. won na kaa yëkk xam nga li mu wax de. bii won na kaa yëkk bu mag kabbaan li ngeen di wax kabbaan. waaw bii nag mu ngi sak ci garab bu garab sakee ba pare am na fu muy tàmpoo ci garab bi dafay mel na ni pont mel ci garab. bii tamit day dindi liggéey day dindi lu bari seytaani ci nit. waaw bii tamit kiiw gélem la yaxum gélem boo xam dañu ko rey ci ay daje ay kilifa yu mag. dafa am lu muy génne ci doomu aadam. loolu moo nekk fii. loolu moo tax ñu koy defaral nit buñ koy defaral nit. dafay melaat na xale bu ndaw buy soog a judd. bii parquet la. bii bañre la. bañre bii renu ngeer la. xam nga ngeer ci kaw ndox rek fuy ndox mosa jaar rek lay nekk. loolu moo tax ñu koy def dañ koy ubbee doomu aadama. loo gis ci àddina garab boo gis rek ngeer moo ko njëkk sax. loolu moo tax ñu koy def. nit tamit lu muy def dafa ko war a xam. waaw bu dee ay wàllu kayit wàllu kii lu ñu ko jàttal nit bu fekkee nit ki nekkul fii dañ koy defaral ba pare ñu def ci lii ba pare defal ko ci kayit def ci liñ ciy def sunguf ñu jox ko fu sori. waaw dimbalikaay la daal. ngannaay la tamit wax dëgg yàlla. kon garab yi moom mooy arme ki nga xamante ni mooy Thierno Samba mu nekk aada ak cosaan tey ji nit ñi. biñ leen sàkkee dañoo fexe ba seeni dëkkandoo nekk ay garab ak ay reen kon nit ku nekk la koy faj ma nga ca dëkk ba mu dëkk. waaw xam nga ñun côté bi ñu nekkee garab bu weex tal moo fa nekk bu gaawee alal. ndax gox boo gis bu bariwul ay xarak nag ak béy ak yooyu yëpp bu ko amoo rek bo na nga xam ne yu am biddu yomb.
waaye ubbeeku balaa muy am fokk jur am foofu naataange am foofu loolu moo gën a bari si li ñuy liggéey ñun amuñ kam-kam bu ñuul kam-kam bu weex tal lañu am te lu ñu defal nit gis si barke ndax sunu xol lañ koy tibbee ak sunu xam-xam wallaahi. tey jii lan moo gën a gaaw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum kattan góor goo xamante ni buy sëy day gaaw a jot boppam. waaw kattan liñ si gën a jàngat muy am na lu ñuy génne si kiiwu béy xabbaan béy bu góor bu mag ak bu ndawam bu ndaw buy soog a am at buy soog a tib dafa am lu ñu siy def boobu du mos a sonn ku góor ki day nekk góor ba faw am na lu ñu la siy defal incha allahu rabbi sa jabar du la yebbe incha allahu taala. aco mbokk yi numéro téléphone Thierno Samba Sow mu ngi doon affiché ci suufu écran bi boo ko ci woowee rek di nga ko jot Thierno cat bokk na ci li yàqal doomu aadama nga ne ma cat fu mu la mës a dalee ak fu mu la mën a toppee soo ñëwee ci saase nga koy sangoo mu toj ci saase. waaw cat boo ñëwee dañ la koy dindi lu gaaw boo ñëwul tamit mun nañ la ko yónnee si lu gaaw ndax liñ siy def si càngat rek lañ lay defal buñ la ko yónnee loolu incha allahu rabbi mun na gaaw si yow lu diñ si yow mun na la dindil lu bari daal si cat waaw mun na la tak cat dina yàkkal nit lu bari ndax dina ko yàkkal palaas dina ko yàkkal bu ñëwee si palaasam sax mu mer boo fa doon am ay àddina lépp multimilliard dangay am problème. sarax lan la mën a def ci doomu aadama bi dañuy gis des fois ngay rey ci dëkk bi ay nag ak ay xarak ci ginaar sarax lan lay def ci doomu aadama. waaw sarax day yokk doomu aadama day yokk tamit gox bi nga nekkee day tamit din dàkk seytaane ku mën na ngay sarax moom fu nekk la baax ndax sarax booy saraxee rek bis bu nekk leneen day ñëwaat sa loko bi ak sa dikkandoo yépp dafay gën a dëkk bi day naat loolu moo indi sarax. nit ku nekk dafa am saraxam wala sarax tamit faa ñu seet ko ba wax nit ki lan mooy saraxam. waaw nit bu nekk dafa am saraxam melakaanam nit yëpp bokkuñu rawaan ñii see rawaan mu ngi si ndox bi ñii see rawaan mu ngi safaan ñii see rawaan mu ngi si naaj bi ñii see rawaan mu ngi si ker bi ñii see rawaan mu ngi si kaw ngelaw rek. loolu nag nekk ak rawaanam. rawaan bi gën a am wërsëg nag mooy ki nekk si ndox kooku moo gën a am wërsëg si àddina nitu ndox turam mu tombek ndox bi bu tombek ndox loo foo mënta dem dangay am alal kenn mënu ko téye ku dul yàlla. ndox a ngi fépp. Thierno Samba tey noo gisee doxalinu politiciens yi Sénégal diggante état bi ak pouvoir bi ndax doxalin bi rafet na wala doxalin bi ñaaw na ndax des fois ñu ngi gis ñuy sànnante ay baat di xasante. waaw li ma si wax rek du ñu si sore lool waaye jàmm moo ëpp lépp ndax politique mu ngi mel na rek nga naan nama sàmmi béy yee kee sàmmi xar yee kee sàmmi nag yee bu yàggee rek dañuy daje. li gën a am solo wax jigéen wax jigu ko politique baax na ndax mu yokk tamit ku nekk nga mën a xam fi nga féete waaye nag daje bi ñu nekk benn moo ëpp solo ak réew mi mu am jàmm ak tamit ku nekk gis boppam si réew mi loolu moo si am solo waaye gis nañu si lëndëm buy si ñëw si kanam bu ñu góorgóorlul dina am safaan bu baax a baax ak nañu bari sarax yu ñu def si àddina bi ku nekk nga def ay sarax nga def nga faagaagal sa bopp daal. loolu la ñu gis daal. lu am solo la Thierno Samba tey jii lan ngay wax xale yi nga xamante ni dañuy jàng di xëccoo li nga xamante ni moom mooy examen yàlla dogal ñu dem ba am seen examen yooyu ba pare jàng mais seen problème mooy pour ñu jël leen ci place sax dafay jafe. waaw man de doomu wax ñëpp man maa mun waaye am na gàllaaj boo xam ne bu ñu la ko defalee. dangay am li nga soxla si wàllu liggéey dangay am li nga soxla si wàllu palaas bu dee wàllu nit yu weex danga koy am bu dee wàllu nit yu ñuul danga koy am bu dee wàllu si nguur palaas bi nga toog danga fay toog ba faw te am na luñ lay am na beneen gàllaaj boo xam ne buñ la ko defalee
cat du mun ci yow dara liggéey du mun ci yow dara duñu ko nag wax ñun ñoo ko mun waaye yàlla am na lu ñu ci jox. waaw Thierno Samba lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw li may wax rek di ñaanal leen jàmm yéen ñi fi ñëw dem seet see yàlla na ngeen gudd fan ak télé bi fu mu bëgg a yegg na fa yegg yàlla yaatal Sénégal di fi jàmm ak àddina bi yépp yàlla dindi fi feebar yi fi nekk yépp yàlla dakk ak indil ñu xéewal bu mag ak may président bi tamit jàmm ndax borom wërsëg la bu ñu waxul borom wërsëg la ku nekk waxoo dégg borom wërsëg la yàlla lu mu defal nit den ko koy nangul ndax yàlla defal nag loo xam ne président yu bari jaar nañu fi waaye musul am li mu am li ci des nag yàlla muy jokke waaw yàlla nañ yàlla defal jàmm yàlla defal ko jàmm ak ñi muy xiccante yàlla defal leen jàmm defal mboolem jullit jàmm ak wàllu li ñuy coow ci wàllu politique bi ak wàllu jigéen yi daal nañu moytu ak ku ci nekk ndaw ku ñuy gën a coow na moytu loolu la ñu ko mën a wax ndax am na loo xam ne jég na góor waaye jigul jigéen loolu rek maa ngi leen di gërëm Sénégal yépp di gërëm àddina bi yépp yàlla na yàlla def jàmm def sutura asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. ay ca mbokk yi dégg ngeen waxtaan wu am solo yi Thierno Samba Sow waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la moom nag doomu Jolof la doomu Pël la secret cosaan ak xam-xamu cosaan xam-xamam daf cee màcc ba ci cadre faj bëri na jàngoro yoo xamante ni tey jii Thierno Samba daf koy faj mais wàllum taal nit samp nit yëkkati nit wala gàllaaju foqet li ko ci yàlla defal bëri na numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah